asalaamaaleykum sama gars yi bëgg waat naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal gars yëpp si abonné yi ñu ngi ci jaajëfal bu baax di leen fàttali rek ne yéen ngi seen biir canal Omzo TV officiel di leen si jaajëfal fekkante ne gan nga si seen bi rek nga abonné comme noonu nga bës cloche de notification yi pour ngay bañ di manqué suñ yeneen i vidéo buñ ko dugalee rek automatiquement YouTube dina la wan ne dugal nañ benn vidéo bu bees mu envoyé benn notification pour nga mën ko daw seetaan tey wax na seen xalaat si vidéo yi ak seen commentaire dañuy ñëwaat yow si benn nouvelle astuce rek astuce bi ni ñëw yow si message codé nga envoyé nit benn image bu xamante ne si day ànd ak benn code automatiquement boo ko envoyé image bi rek day àndaale benn code te code boobu fekk dindi ko du mën a xool image bi mooy code image codé quoi nga envoyé ko benn image pour mu xool image bi day dugal benn code doog a mën a xool code bi nag. loolu nag soo ko bëggee xam dañ lay ñaan pour nga seetaan vidéo bi début à la fin pour nga mën a comprendre nag nga koy defee si application léegi dañuy ñëw dem Play Store ñu wan la application bi booba ñu dem Play Store léegi bu ñëwee dugg nañ Play Store nii boo xoolee ñu ngi suñu Play Store soo ñëwee si Play Store bi nii da ngay ñëw ni si kaw si barre de recherche bi soo cliquer si barre de recherche bi da ngay bind image to pdf nga bind image espace waaw léegi ngay bind image to pdf ñu def recherche léegi boo recherche dina la indil qualité yëpp dina la ko indil waaye un peu de différence yu bëri dina la ko indil fii si ay image codé pdf yëpp dina la ko indil fii si ay différence yu bëri dina la ko indil fii léegi nag yi ñun benn rek lañ si soxla dañu ñëw bi xamante ne si moom lañ si yor te boo si envoyé message mu nekk message en codé na nga xam ne application bu baax ni léegi application bii la boo xoolee ñu cliquer si application bi moo nekk nii application bi nag daan ko def si suuf description bi pour boo ko bëggee soo demee foofu automatiquement boo ci cliquer di nga dem Play Store nga mën a télécharger application bi boo xoolee moo nekk nii on ñu envoyé ko application moo nekk nii da nga envoyé nit benn message benn photo mais photo bi day àndaale benn code automatiquement boo ci cliquer rek daf koy laaj code te code bi yow yaa si def soit nga wax ko code bi mu xam ko wala nga bañ ko kaa wax tamit idée intéressant la léegi ñu def retour boo xoolee application bi moo nekk nii te application bu fiable la boo xoolee application bi ñu sa propos bi dernière mise à jour mi nekk le 5 septembre 2020 bi lan mujj a def dernière mise à jour bi te boo xoolee application bi biñ ko créé yàggul de mu nekk 12 août 2016 l' application bi lañ koy téléchargé ay millions de personnes téléchargé nañ application bi di ko utiliser. application bu fiable la te neex a utiliser application boo nekk ni ñun nag télécharge nañ ko pare yow bu fekkee nag nga bëgg a télécharge boo ñëwee Play Store wala sa App Store nga tapé image to pdf boo ñëwee fii di nga ko am wala nga dem suñ suufu description boo bëggee xam description nag mooy si suuf vidéo bi dañ la indil benn flèche boo cliquer si flèche bi dañ la indi si description bi boo ko foo demee foofu di nga am suñu yeneen information soo bëggee lien application bi te daan ko def foofu boo si cliquer automatiquement di nga mën a am les application bi nga cliquer si mu indi la fii Play Store nga mën a télécharger application léegi télécharger nañ ko pare ñun léegi dañuy ñëw def offrir léegi application bi boo ko doog a télécharger ñun dañ ngaa télécharger woon ba pare moo tax mais boo ko doog a télécharger dina laaj autoriser boobaa rek nga bës autoriser mu autoriser pour si téléphone bi léegi ñun télécharger nañ ko pare te léegi dañoo bëgg a def benn image bu xamante si day codé wu léegi dañuy cliquer si plus bi nga gis boo cliquer si plus bi dina la indi la galerie ak caméra mooy sa photo léegi ñun da ngay ñëw nga cliquer fii si kaw photo nga laaj mu laaj la fi encore ba tey autorisé voilà boo ko autorisé automatiquement daf lay indi sa galerie nii boo xoolee ñu ngi lay indi sa galerie nii mu va yaa ngi gis automatiquement boo si cliquer rek daf lay indi sa galerie léegi ñun xool ban image lañ war a envoyer ba pare codé ko par exemple ñu xool ban image dugg fii
waaye ñu xool ban image lañu war a envoyer ba pare côté ko. waaye par exemple ñu jël photo Sadio Mané bi cliquer si nga ñëw fii down fii si kaw nga cliquer si cliquer waat si mu recherche automatiquement day recherche def nii photo baa ngi nii rek. léegi bu photo bi ñëwee fii fan ngay bës da ngay cliquer fii mu def lu mel ne saaru PDF nii si kaw yaa ngi gis waaye yaa ngi gis cliquer foofu. boo cliquer foofu dina la indil fii 3 options pour nga immédiatement boo ko envoyé photo bi rek. léegi dañuy cliquer fii si kaw ñu cliquer fii. boo cliquer fii automatiquement dina la indil mot de passe. bu la neexee image bi nga def si tur, bu la neexee nga def si Mané rek. léegi bu ñu defee Mané ñëw fii suuf ñu def mot de passe. léegi mot de passe bi code bi nag yow yaa si def lu la neex rek. par exemple ñu def 1 2 3 4 ñu def OK. vous patientez pour fermer les publicités. automatiquement boo xoolee moo nekk nii si kaw image bi la. léegi nag yow da nga ko bëgg a envoyer kenn, par exemple ñun dañ ko bëgg a envoyer suñu benn copain wala dara, ñu def partager. soo defee partager dina la indil fi différentes applications yu bëri. léegi ñu bàyyi mu charge mu ñëw ban gis WhatsApp. léegi gis nañ WhatsApp nii ñu dugg ci WhatsApp bi. gisee WhatsApp ñu recherche ci kan lañ gën a ñu xool am jour par exemple ñu cliquer nii def envoyer. léegi ñu bàyyi image bi dem, photo bi ñu ko envoyé mu dem. dañ ko envoyé suñ beneen WhatsApp bi. léegi day patienté mu dem. léegi heure bu demee rek day dem dugg suñ beneen WhatsApp bi. léegi boo xoolee image bi dem na fee. léegi dañuy génn ñu quitté ñu dem suñu beneen WhatsApp bi ñu ko envoyé, par exemple bii lañ ko envoyé. ñu cliquer si voyez image bu ñu si envoyé moo nekk nii di wàcc. léegi ñu bàyyi image bi wàcc. léegi image bi wàcc na nii, par exemple bu image bi wàccee nii dañ siy cliquer. léegi nag boo si cliquer daf lay indil fii nii pour option nga yóbbu ko PDF pour mu mën a nekk image à coder si ki nga fa bi dem na PDF. même bu ko amul tamit dina nekk loolu message à coder du mën a gis image bi automatiquement. bu fekkonte ne message bi codé wul ko boo si cliquer rek boo cliquer si photo bi daf lay indil photo, mais comme que dañ ko codé daf lay indil code. léegi dañuy cliquer fii mu dirige ñu yóbbu ñu PDF. léegi boo ko dirige ñu indi la PDF automatiquement da ngay gis daf lay indil fii fi nga war a def mot de passe bi pour nga mën a gis image bi. te mot de passe boo ko xamul doo mën a gis image bi jamais ne image codé la quoi, image bi da nga koy codé. léegi nag da ngay ñëw def boo xoolee defoon nañ suñu mot de passe. par exemple mot de passe ñu ngi defoon 1 2 3 4. léegi def nañ 1 2 3 4 dañuy valider sunu mot de passe. waaye yaa ngi gis voilà. te photo Sadio Mané bi lañ defoon image à coder. te gis nga automatiquement biñ ko jaaree ci application def ci coder biñ ko envoyé boo deful mot de passe doo mën a gis image bi quoi. voilà gars yi j'espère que ne astuce bi leer na. te loolu lañ leen andiloon seen biir canal Omzo TV officiel rek. di wax na yow mi seetaan seen vidéo fekkente ne da nga ci doog a tombé te nga nekk gën ci vidéo bi nga abonné te laaj cloche de notification yi. ngeen wax ñu seen yeneen i question ci vidéo incha allah. di leen wax dig daje à la prochaine vidéo incha allah. bye bye.